yeen dama deg da ngeen ne setu bour dafa daw lol la deg setu bour ngeen ni dafa daw yeen xol ngeen li ngeen wax yeen est ce da ngeen dof on me tue mais on ne me déshonore jamais yeen xamone li ngeen wax bour daw la ilaha illallah yeen tim ngeen sax mais je vous garantis ma len men da ngeen di tok di barku ma len ndax xex ñeen ñi sama ki ku ci nek di woné sa bop ni may xexé ak ni dina len won lan moy xex nañ len xex bu len ko jappé ni man rek facebook rek la am pour xex arrêtez cela dawna facebook ngeen wax yeen ma ngi ci facebook bi xamoo len ko ba légui té dama len di duma non yeen vous n'avez même pas compris non am nga vous n'avez même pas compris vous n'avez même pas compris sen combat li lay wuro souli yeen bobu ngeen di xex jamono yi yeb ak assane ak kumu meuna don ni ngeen koy xexé non lolou xex len ko man sama yo newul ci lolou wallahi alazim mais li c'est mon combat à moi ak soldatu mam diara lolou la bëgg ngeen comprendre du man ak yeen wa jubanti ak yeen wa deugal sen bop ni ngeen di dem di xexé nonou man sama yo newul ci lolou lolou dama ci mandu lolou mom man ma len ko garantir dama ci mandu mais mam soldatu mi soldatu rek lay wax ndax dama la wara wax lu bon soldatu non yow ak man la té soxna ci né nga du yow ya mëna fenn man ma la garantir né la ya mëna fenn mam Thierno Ndiaye gënal li nga yor soldatu je te pose je te défie gënal nga live fenn lo setu bour wa salam